ñew fi tamit xam nga mu wone lu rafet waaw heure bu ñuy dem entraînement daf may wo mbeur fan nga nek war na alcorane kër combat bi yépp ñoko paré daf may feug sans parenter mbeur jugé ñu dem entraînement jugé ñu dem entraînement waaw mu doon tamit nit ku baax tamit mu doon bayfal waaw xam nit mo mu baaxé rek da ngay am lepp deug la waaw té ñëpp lay bëgg tamit deug waaw mom bayfal ak borom baax la waaw kenn gënu ko kenn gënu ko billahi kon suma la déggé yéna dëkkando pikine jugé pikine ñoo fi yëmbal waaw ñoo fi yëmbal yéna dëkkando fofu dëkkando fi dëkkando fi tamit waaw mu doon geste bu nice yane qualité nga ñu mëna wax ci mom waaw mom manam qualité bi bokay wax sax fi ngay falan da mom daanan la mbeur jambar mbeur da ko bëré dé billahi wallahi mbeur da ko contact combat yu ñoo xam contact fayak bi yi xey fayal contact ba ku ne kalaté mom bi di dama dina liggéey contact fofu ñi ñëk ci dina ba fa dama tax ngeb contact muy jambar tamit mbeur da ko bëré waaw lo ñu mëna wax ci mom ci lamb lo xamni bu fa mbeur éggé ak mom mu wan la ni dama mën bëré pire ci mom waaw mom lu ma mëna wax mom bëré na ci lamb wax mom lu nane mbeur mbeur day combalé non comme yow yaay contact ak mom chaque jour waaw amna lo xamni xam nga ni kuko fa égg mo dal la wala kuko fa égg mom dal la mo xamna ni mbeur day combalé té mom da combalé manam bo déggé mbeur day combalé mom lepp lay bëré waaw mom boko plaqué da lay daan boko songé mu daan la bu la songé songu bu baaxul da lay dang fay daan da lay daan waaw mom moy do combalé quoi lepp lay bëré waaw ndaanal ci biir ndaanane mom mbeur la mo xamni fan la ko mbeur mëna égg mu ñak combat waaw xala mu foye lambam mu foye lambam def erreur deug waaw mais beureur beureur rek tok ci tanki diré ko non gisuma faam ci lamb quoi c'est mon contact sax manam contact sax dula xép dula xép waaw day beureur lu mu wara beureur contact day beureur waaw ay ci mbeur kon ñu bay la nga tagoto gaay waaw ma ngi tagoto gaay di len nuyu bu baaxa baax waaw di len ñaanal jamm bu wéré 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 waaw di gëna ci sax di yaatu quoi xam nga arigane sax jour mu gëna yaatu ndax mom bayfa la xam nga bu woté rek gaay bu ñoo wara téw gaay bu wara téw waaw gaay bu téw ndaanan la garmi la jambar ko gis ni xam nga ñom bébé walé ñom xam nga gaay fa ci biir yaa ñom sa fandu ñom boy ela isaay deug ñu bayfa lepp téw nañ gaay fa ngi fi waaw dañ koy ñaanal jamm tamit gënal la jambar la lu may wax sang rek mo bay waxat ño nekkul non pikine xam nga man ko xam ni pikine la deug magge ben brak ñew fi xam nga rek ñaana jamm ju wéré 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 ñu ñom da ci content baax baax jajeuf aja jambar ja jajeuf jajeuf xam nga mom day bolé ay nit mom dafa nek nit ko xamni ku nek soxla nga ko ma mom day bolé ay nit quoi giso bu jéwo entraînement daf may jël ci jaxaw jël ci boy ela jël ci ñun ñëpp fexé bo bolé ñu yobu ñu ensemble geej ñu dem fofu xam nga def ay étirement entraînement man dal moy lolu sumay wax ci mom mën na ni du jeex quoi xam nga rek bay fa la deug la kon li bu ko defé tamit tay jomuñu quoi nekul c'est la première fois mu koy def deug la man bamu ko xamé ba légui lu bax rek la xam ci mom ba ko xamé ba relation ngeen am yeen ñaar en dehors de même bu bokul dekkando bi ngeen dekk yeen ñaar ak lamb ban relation ngeen am waaw mom ndaysan mom xayna suñu xamanté sax bo xolé suñu ma day 3 ans ci lay yam ci lay yam ndax da dañ rombu suñu koñ ni di dox ni mais bu rombé day bëggé ñëpp bay fa ñu naan boy wi de champion la bu jappalé mëna dem no boy wi bo xolé dafa am taxaway morlo ma sam ben copain ñoko daan waxtané mais jëmono joju xawmuko deug la mais xam nga nit boko duggul mëno xam moy kan deug la après bi yalla dogalé ñuy am relation di dugonté ci lañ xamné nit ku ayef la nit ku bax la waaw nit ku ayef la dal da dara jomuko ci aduna wax nga légui bani waaw daf la daan rob nga ni ku ko jappale am champion yan qualité nga gis ci mom yu tax mu doon champion waaw non te bu la musan rob boko xolé da ngay xamni ki xala la mais manam limi def bëgg nako bëgg nako waaw deug su lay dox bo rom la da ngay xamni ki dafa am doole te day entraîner te lolu yombul ci mbeur deug la ska ngay comprendre ñu naan ak boy bi dafa nduro morlo buy dox ko morlo waaw dafa yor xam nga gabori morlo yor jëmi morlo ba paré am ful am caractère te aduna nit da nga war am fulla am caractère fulla caractère nak dula très bax deug la waaw dula très bax quoi so amone lokay conseil ci lamb lan lay doon waaw dama nan ko gëna yok entraînement yi xamné nak képar gi metti na trop waaw mais tamit yaay gor gorlu rek gëm ko deug lamb dafa metti di nga dégg lu nekk dinañ la wax lu nekk mais yow mi ci nekk li ngay daj deug la ñi tok di wax buñ ko daj yow yaay xam li ngay daj xam yow yaay kan valoriser sa bop yow bu la kenn xamul yow fexel ba xam sa bop rek aduna lool mo ci am solo quoi deug la waaw
aci mbeur ñu bayla nga taggo gaay wa contane continuer di wax gaay nak be walé ngi ni borom la kat man secrétaire hein du yom niñ ko daan défé rek suxta muxta yelu jina temporairement casamance ma jago poto poto ñun fiñ jëm ragaluñ ko dé ala ya mos mos bi hein wa gaay yépp ngi ci biir aci mbeur kuy contact ak ñom jaxaw ay ñom bolé ay ñom salfano xam nga ni secrétaire mom taxul ñuy wax dañ koy japp rek défaral ko nek ci lenen kon no way yembal ak malika waj na kat wa wa yembal ben brag lepp ñu waj day am lepp non la démé nak wa day gëna yaatu di daw rek amul arrêt jajeuf mbeur wa contana jajeuf assalamu alaykum ami internet yi setan yes ma jox ak chaîne bi di Dakar H24 day nak ñu ngi fi ci malika yembal ñu set fi ben set fi ben champion bu tuddu bolé ñoo mu amalon ay daw yu mu organisé won ak gaayam yépp ñu wara amal ak mom waxtaan di jëm ci lamb ak ci carrièream ak ci li nga xamné mo am ci arène nationale champion ginaaw bi la nuyo ñu ngi lay ziar di bayla nga nuyo ak sénégalais ak mbokk internet wi ak milieu lamb yépp ñu dugg ci waxtaan bi inshallah bismillah waaw ginaaw bu ma santé yalla julli ci yoonte bi di sante suma ñaar wajur di sante monde entier di nuyu wa sénégal di nuyu wa diaspora bi yépp ziar gaay yépp di nuyu tamit xam nga sama mafia bi jige gaay yep awma sen fay dal manam parce que wote ni wuy solo rek yomul quoi nit ñi mom mu nga jënd CS lué len way nit ñi kenn mu len lué quoi danaka ñom ñi taxawé taxaway bi rafet na contentation bu baax yeah du nuyu sumay grand yu mu dekkal du nuyu tamit wa ginaaw ray pé ni wa ginaaw ray pikin wacc ci ben brak yu man lu nga man may sel mbeur wax ma ëpp problème sel mbeuri parce que mon awma sa intérêt fen da ngay dem bané mon té ma nek entrepreneur sax parce que yalla def man bima ci teul dañ bari ñoo bari bari nek sama xam ma bari xaritu mbeur des fois mané ñi budé ñoo may may khalis lamb duma xamna né duma lek khalis parce que dafa bari ay gaay xam té ay bayfal len ci mel ay jahaw bébé wali boy era waaw xam mo moy lolu jaay ñoo pipo sama waji jégué jaay yëp ay safanu ñuy ñëpp dal contant na ci am sama boy tamit boy sew sawani ñoomit ay tagaro ak simenu masfous ak sama fils boy mambu kaw may du boy yop bayima ken barke seigne fall dila ziar yowit quoi jajeuf way dila bëgg baax jajeuf mbeur ñu dugg ci waxtaan bi bo ñu doon wax kan moy bolé lo ñu mëna wax ci sa bop bolé waaw jeune xalé nek banlieue di dundu lamb lan nga ñu mëna wax ci sa bop nel lu mo mëna wax sama bop mom yaakaar na né luko gamlo ma wax rek comme lako saway waxe ni na sabu munul fete bopam yaakaana ne tay yow muno xam lu nek ci yow diko wax tank wané woko yaakaana nit ñi mom preuve nga lañ mëna won ñu xam quoi amna lo xamantene muno tok diko expliquer ñukoy xam ci yow mais kenn ku ci nek ak fula yalla mo ñalé ak fu nek so yoon je pense que man damay wax sax amna lu mu doon yalla mom quoi mom ay mbiram nit moy bëgg mais yalla mom moy dogal dama wax jamal ji man dama wara nek man may nek arafas wala ma nek ay ñum talfa ci kaw parce que amna gëm bobu dipp bamay xalé comprendre nga sama bëtt mo tek fo xamantene sa way du cadre affaire de lamb duguma ci pour boss da am lu mu fa duggal parce que boy xol man lamb man ak am mu naane ño bokk ben ka parce que mom da juddu nek chat fekk gal bi gaay tak ngëm ñewul quoi man it mo juddu comme sauce nek chat affaire yoy nonu fekk tamit suma galé comme sauce luma duggal ci lamb moy xaaruma ñew yëkëti drapeau famille bi yëkëti drapeau galé bi ben mama nak day tar xama rek affaireu xalé ñu ndaw du gaaw waye man gën na ni bu gën démé ni mu wara démé inshallah rabbi sédé yalla roi des élèves sax yaakaar na war na ko mëna doon inshallah rabbi nga wax lu am solo machallah wax nga ba wax li la duggal ci lamb moy da nga dugg ñew fekk situation galé bi démé nenn ni fekk fi ñu takkon gem ndax da nga amone papay mbeur wala magu mbeur wala sa famille da fi am ñu nekkon mbeur waaw man la ko mo sama famille même jigéen sa ko ci son mbeur yow waaw man dama judd fekk keur gi yep tak na ngemb même sama grand ñi di rap ñoo amna sama ben grand rappeur la ci xamna lu wax mo dakk beure Sénégal ñep rendu mbeur ñep mo dakk beure ñu suñu famille wax deug yalla yalla def ñu suñu culture lepp lambu la da ngeen am mambu nekkon mbeur waaw sama mambu go mbeur lo won waaw mom boy xol mom lañ mo tuddé sax mom lañu tuddé waaw mom lañ ko tuddé mais koku danaka ñu ay beure comme bambaray ñom sen genre beure tak ngemu fulado ak yoy amul door quoi ñu mo ñoo judd jema ñeme dal di dorante ci arène dafa yoy ñom mom wax deug yaal mom champion lo wuro vraiment ñun nak ñu judd nek ay chat xam nga
fekk galé grand frère li sama grand togon bolé 1 mo ñëk tax ngeemu ci arène bi ci ki bi famille bi yaakar na ni jamono ji lu yalla di def rek fu ñun échange dina bëri ñu mut lool ci kaw mais ay dog dog yalla tamit xama rek ku nekk fu mu la jaarale ma sha Allah way mais lool bokku na ci luma gëna def mbeur lu gëna def mbeur wala nga doon jeune dëkk banlieue digënté pikine ak yëmbël nga né pikine nga judo yaro yëmbël doon champion bu mag gaay xam la ci digënté bi ni ban relation nga am ak mbeuru pikine nak yeen ñep yeen nga dundu ci jamm yeen nga dundu comme niko mbeuri di dundé liko wone ci kaw nak yaangi dundu ak ñom ci lool téggo lu mu wax manela man may seen mbeur bu upp problème ci lambu ji parce que amuma ben concurrence amuma ben sans intérêt barki muhammadur rasulullah ak wer koor bi amul pour que di am ay équipe yo xam dañ meen am bolé ñewul fi wallahi azim bolé ñewul ci équipe bi bolé ñewul ci équipe bi cadre sa baax wala sam lay woné mais peut-être man dama jappé né lamb waxuma lamb sax mais adina rek la quoi parce que ñi xëccu nek ci ni bo demone international tay bu famé suba bo xé dañ meen dara mu so xew bo ramantone stade bi lundi do fek pitch adina non lay doxé lamb ben heure la rek kon jaruñu nono man yalla mo def luma yene nit ñi man danaka mom sono sax man sama xol momay sono lu bari des fois nit mën na ma togn comprendre nga def ma lo xamantene sa way damay xamna suma ko stopé sax man may gagner quoi mais damay xamna après lolu non max suñu borom la da nek ba tay ci liñ doon wax yaangi bir yembal waye yaangi bir pikine ndax di nga beure ak mburu pikine ci buñ la ci fay xaliss wala ndax di nga beure ak mburu yembali buñ la ci fay xaliss non moment bi man may sax pikine ni yaangi pikine may pikine waaw mais yalla mo def sama yaay mo dekk yembal ben baraka mais danaka man ni di wax ak yow damay nan est ce que man sax dekk mo yembal parce que relation bi nga am ak mburu yembali ndax di nga beure ak ñom non vraiment non duma fenn mom kon ni ngay dundé ko wa pikine non nga bëgg ye wax deug yalla ñom sax non ñom ñëk wan lolu parce que tammi moy limu wax sank wote ñu fi wuy ci la rek dafa jafé li awma fay li ni quoi té dama am combat général bu malika boy taxaw bébé wali amul ki ci bayul temps ñu neexo ñu ne bolé bokku ñu mom ikiri pikine la né comprendre nga ñu RVC la duguna fi genn na fi mais dama am combat ñom ñepp la yel ki ngi ni 4h du matin ak boy ela lañuy xaju ci lañuy commencer kon kawtak ba trek ci 6h 8h ñu doore tak ñibisi sama lu mu la te ñooñu amoon leen loolu wara mëna fay ludul gañ am laamu nga ñew jappale leen top seen ginaaw ñaxal leen ndam vraiment gis mu fi mu fa wara ku fi wara bërel sank ñu dégg la nga waxtaan ci biir wax ci nga wax ba tuddu ci sa bop ci ñom talfa ñom adafas ndax da nga gis sa bop ci yow li nga xamni mo am ci ñom da nga ci gis sa bop yow de wo man suma téelon juddu tay bala ngay murlo ken la ci doon waay dama yexu juddu quoi suma téelon juddu mu demo nu mu wara demé kon bala ngay murlo ken la ci doon wallahi azim ndax nit ku nek mo mëna xam li ci bopam moy nak nit mënu foot bopam nan li la mel wallahi azim xamna ne billahi bu demé nu mu wara demé ni ci wara japp ci sa way duma boy yeah mais des fois nak dog du option des fois ngay beure walé lo xamantene sax sa way mëna la daan fekk sax fekk du yow ya daanu xam len lo daan lamu nak ken yor ko kudu suñu borom mais des fois ngay beure walé sa conscience lo xamantene mu nga perte sax yow do xam sax la daan mais man leer na ma man ma taxaw ma paré lepp fému vraiment ndam yalla ko yor fi boy koy liggé ñepp am doolé mais am nga gëm manam fugu bu may démé du cadre dama wara japp daan ñu koy jibi la teug talibir khas lamb la soxla wallahi azim khalis lamb nga soxla mom la soxla yeneen intéressé ndax sa mam beur la won du lool sax sama mam beur la won mais fekk moko fi sax mom bamay ñew fekk na daal kon koku xoma ibn abi may expliquer rek mais don sa mam don yow don sa mam moko gën quoi mais man mi di wax yow la wax wallahi azim dama japp lu ñu waron démé yalla ak ndogolam instant yi ni man ak ñom arafa ci kaw ak ñom buyi billahi wallahi sama gëm quoi ñu dugg tout ci sa biir carrière bo la ñaata combat nga def ma ci 5 combat 5 victoires nga bré combat bu yagul dara waaw ñu ñëw ba lamb ci jeex ay fantom ci ñu jox le verdict lan mo waral lolu waaw moy lu muy wax sank rek xam nga tay mën na né man danaka tok na man ané balance trek ci 1 an ci mbeur bu ndaw am problème adversaire waaw nak man dama beurek boy morola bama koy dan bo moy sama premier combat boy morola bo mu ngi am 6 combat 6 victoires ñu jël mo jox mako comme boy la touti ñu ne ki yonam la pour mu faxas ma beurek gaay ci kaw mu ñew mo jikko illuminer bo spécial la ko dan barni mo door ko doori met yalla mo lu mal sax la mais yalla ci japp ñu xex mo escanto gagné ko voilà deuxième combat tamit yalla daf ma ak boy ngom
yalla may mandam boy ngam tam mbeur seral la comprendre nga ton lu ko neex lamu ji jot ma liggey ñu tolo moy combat bi ñu beure ñu tolo xam nga mo japp dan ko quatrième combat bi tamit mu beure alim tere yalla may mandam ci mom cinquième mo beure ciow CK quatrième mo beure ciow doole yalla may ma sen dam legui boy comme da am manière ñe dem beure ak ñom peut-être tamit amna ci ño xamantene ñom mu ñu japp ne lambu du cadre ki liguey la rek quoi mais yene gaay mom amna ci mom man sama combat beure na taxaw mi yaq mak mama lamine do yaq na mak ñang balo yaq na legui finalement da ngay tok ané balance manam yaq yoy muy yaq non lan mo koy waral ndax da nga dul jubo ak ñi nga xam ñoy teug lamb ñu wala ñom ñoy ñew ba xamni yaw lañu wara beurel ñu né non beure tuñ non mon vraiment mala musul yaq ci man parce que mon beure mom ñu xna la sama man mo deug yalla ma bëgg xaaliss man mama bëgg xaaliss ba su mo amul xaaliss da may problème man dama bëgg xaaliss moto toujours son père mo am ko na père indi ma duggal galé bi buma défé lu mo wara def ci galé bi man na géré lu ci dess man way ko ak yalla toujours non lay démé quoi mais sama lamb mak mama lamb ñu deum mom vraiment yakewu ci mak mom yop sama gëna ben gëna la yakko quoi wa su mom la yakko way sama combat ma ñang balu su ñom la yakko quoi wa lool mom mais wala musul yak ci fiñ tolni amugul kenn ku ñu lay proposer wala yow ci kan nga tek sa bëtt non bëgg na mom ay mbir yi may wax vraiment wax deug yalla mais am na yow mom bëgguma bëgg ñom fu mu neene yow ya bëggul bëgg ñom wa parce que yoon bi tamit sa way xawna yaama gëna xam wa il est temps ñu bëgg gaay ci kaw nak té bo xol sama du bëri lamb ma ko won sax aju ma non xaaruma accu lamb parce que yow yaay bëré yaay internet gaay xamna lamay wax quoi yaay internet yaay yobu sa xaaliss yaay def lepp quoi donc ñu la wara jappalé mën nañ ko amuñu ko quoi dinañ ñëw ci loolu ci walu jappalé bobu dinañ ci ñëw nañ dugg ci lamb ji ba ci kanam nga gis jafé jafé yi nga xamné moy am ci biir lamb mbeur day préparer combat ak moromam ñu dem ba lamb ji dess 3 wala 5 jours mbeur bi ne blessé na yaq lamb ji lan nga ñu mëna wax ci loolu walaw non moy toujours rek xam nga lamb mom tay nit mënu ñëw né dama gañ nga ko gañu wo parce que nitu mom lukoy lumuy santé ci yaram mom solo ko xam quoi mais des fois tamit boy tamit def ko ci yow fi ma tay des fois ñu beurek ben ci mel ben fils boy ki jappone tam lool day yak waaw ben bébé walé gan xama ngeen dajé ben jour premier mois ngeen gissé ngeen dem dañé jour ngeen gissé nga xamné boy bi mo la gëna paré fum la japp mom yow da ngay teud légui dañé ñu jara ñu def sen centre médical lay mbeuri ma gis ñu ko xéwal lool day yak lamb parce que dafa man lol dal na ma 3 fois bama newon damay baye beure parce que wajna sama combat grand combat diko waj ni japp ko le 8 mu yak ni japp ko le 13 mu yak ni japp ko le 19 mané bana beure tok rek ci 1 an beure wu ta ba tay beure wol combat bobu bani beure wu moko parce que tay damna ba esat nangul ñew affaire yoyu gaay ki wuñu xam nga mané len man mom na c'est combat lu ci fere ci xaj mu ko fere ci lambo wala lolou day yakal sax fofu mala yow mi nga xamne yow ya bu dew ne beure wo mom muy wara beure yow sax lolou da koy yakal sank ñu deg la ci biir wax nga ne yow da nga ané won def nga fi sax ané blanche ci beur bu ndaw ndax dafa da nga dundul comme gaay li ñuy dund dem ci promoteur jox ko sa bop wala nit ñi mari ni ñuy amé sen promoteur bop ndax da nga bokul ci ñoo non man yalla def na amna ñaari promoteur sax am nga say promoteur waaw yo xam dañ ma bëggal sen bop lan motax nga bëgg nga ané blanche moy limu la wax boy duñ la nango jël xama tamit dama am combat grand combat ma dem morom beure ci at jokur ñu dem ci at def lepp mo def ci sama xaj bu bari lamu ji yaq 3 fois finalement da ngay dem wax mbeur comme nit combat sax du lo gem nga am combat bo tan yow da yow yang koy wacc yow mu leena sa lamu taxaw na nga kay wax muna la waaw jour ba leena ah sa way tay la lolou day dam moralu mbeur arrangé wu mbeur bu ndaw finalement dama demone te ñun côté buñu dekké jaxaw xamna lumay wax pikine mabe kay xam ñom wacc tare tak juk len xam quoi dañu xam mais du dara mais tamit ben dañ ñom victoire len xam defet day metti ci mbeur bu ndaw comprendre nga parce que ciapale bi amuñu autorité bu ñuy tek loxo fofu nono soy xol ñu nak suñu tout tank ñoo ci taxaw di ci jappo comprendre nga di presto di nuwale sama doomu yaay sama xarit lat nguer di ñaana sama grand Boubacar tamit yalla feug bopam di ziaré sama grand Babolé di nuyu Ibra sama mak day japp sama affaire bu baax waaw di nuyu sama grand yépp ay ñom boga Moussa Ama ñu japp ñu jëm ñu continuer tout ci walu jappalé bobu nonu nga wax légui nga am ay mbokk ñu nekk bir pikine nga am ay mbokk ñu nekk fi tamit ci Malika muy fi ci yëmbël ndax lamb dina am gën juk dem ci bonne volonté yi ñu jappalé len wala ci maire yi nga xamantene ci ñom ñoy subventionner ICI wala mbëri ndax lool dool di ngeen ko am yeen mbëri ndaw deugul wax man ni
vraiment man amna sama yaay yo xamantene sax duñ ay politiciens sax ay député len que je mène mam jara fam ma nglay nuyu wat ma nglay nuyu apassage les jara kok sama yaay la mok sama yaay ñu bok école depuis CM2 ba ci kaw koku dafa mu bëggal bopam koku suma amé combat suma amul combat heure bu mako wowe duma tankam la may seul nit bo xamantene 19h lay tej buntom suma ko fëgge 20h ne ko force damay dugg té wallahi azim bamay judd bobu mom fekk na mok sama yaay gën len gissé ay at koku day japp sama affaire mais dafa nek ñun ay millions sax doyñu comprendre nga parce que tay dafa am ay xalé yi top sa ginaaw yeg yeg dafa fort am combat ñu ñoo taxaw neela mbeur ah ñun de ñoy lool non so soñon tay bo démé lamb ja dara do len raw quoi so lool yow tamit sa li yok ci yow la manam da ngay bëgg bo duggé ci lamb ji ñom ñep yobale ñep waaw té loolu moyen mo koy joxé lool la gaay di wax naan mbeur muy teggal bopam bu ñew fessel état bi dal waaw xama tay da nga gis mbeur bu nga manam lamb dafa yaa ko saway da ngay gis mbeur bo daan yow nga daan ko mu xey suba bëré ci yow grand combat nax ko par comprendre nga boy bari lol mën na len décourager lol ci lamb da ngay tek la say victoire nga dem ci média mën na la ki moy kan di la laccé ké ñu doko mu daan mu xey suba ñu neko diwo ngi non champion go gor gor lan ma waral lolou ci lamb ji moy lu ci gaay duggal ñu bal ma nak lamb bu ñëk ba culture la woon moy luñu bokk ñun ñëpp di suñu espoir national comprendre nga bu mën sa morom duma légui lamb légui mafia la ci lolou ñu tuddu légui manam tay dafa melni affaire de kumba am nday kumba amul nday ba message ngay lancer ci lolou waaw fi mom ku ci am sa nday rek tie ko quoi té ñun ñu amul nday ñi ngi ñaanal suñu nday comprendre nga way mais toujours rek ñing di yemalé té xamna né ben cour la bo xamantene ñi ñëpp ñoko bokk ñi ñëpp ñoko bokk té dafa neexul tamit nga nekk ci nekk ci yoon sa way am li la war bo xeye yaw mère ak pa do len xol rek genn nga am ci lo am dang ci nek yaakaar ñu ñu suñu métier man ma ngi sama 3 diplôme yo xamantene heure mu xeye damay door waaju fay ma sama xaaliss mais lamb da am luñu ci boole séda yalla comme do mom bana beure mais dama né drapeau bi di waccu mu dama koy yëkëti force parce que tamit mënu ni né nonu dal comprendre nga mais suma yaak sama papa may doori dug ci lamb su bugu ñu won d'accord ñu won parce que ñu ngi mëna xalé nga da nga tuti towal xamula say mak def neen ba sonu nangam sanga lamb moy lolou ma leen wallahi azim dina ci tegna sama victoire inshallah inshallah dina ma ci xam amna solo ñu genn tuti ci lamb am ci luñu dugg moy li fi dajale mbolo mi tay muy nga wote fi def yefi baye fall wote ndogu lolou ndax dang ko tamuri def at bu ne wala yang kay dor di def ak lan mo la motiver pour nga def lolou non yalla mo def ñun mom comme lay wax rek ñun ay talibé serigne fallou len waaw di ñaanal suñu wasila serigne abdou karim mbacke di ñaan mu yalla baye ko fi suñu kanam yalla yalla yok ay leram waaw ñun ay baye fall len yalla def li du ben yoon du deux fois du ben yoon du ñaar yoon waaw yalla tamu neen ko def même budul dara sax ñun dañu yalla mu dundé nonu man des fois bu mu fekke ginaaw ray fon fo timé do mo gis boye moy wër yalla mo meuna to lolu quoi té toujours ñoo ñu susu di len jëm bëggal rek ci lañu dox quoi parce que xalé mom du top bon comprendre nga rawati na mafia bi nga xamné moy limu wax jëndo len lo fi tégon ay ginar wala ay nak tek ko fi té ñoom sék ak ñoom yow len détail wallahi dañ la ko lékal ci nek ak mom sa bop wa yegg len rek da yegg yegg bi moy lepp quoi té di nuyu pipo sama grand da yëkëti xal bu bari jox mako mom terrain kessa la machallah comprendre nga japp ci sama affaire dal té pourtant mën na bañu xamanté yagul sax wallahi azim mais xala toujours fuma gis na mbeur amna ci yow yakar machallah wallahi azim amna ci yow yakar gor gor amna ci yow yakar xam nga raxam leus boy leus ela koku moy limu wax galem dama fay ñew di fekk ay raxam ne len jug len maay tedd fi forso yëkëti len comprendre nga boy nek samay way ñom ñep té pourtant mu yaangi xamé yagul lool may aduna ñun loolu lañu dundé quoi kon tay ñom la tay ñu yofu ñu teranga wo ci ñep ñu ñew ñu sék ko ñu ñoko mëna am quoi wala tay man lér na mo ñom ñew ñu ku ci préré pour def sa teranga do fa faté bolé parce que man ak ñom on est ensemble wa mais lool rek la quoi té dañu sék lu raw lo non quoi mbeur nga dëkk pikine ba tay nek ci équipe bi ñu écrit bi ñu wax écrit pikine mbolo mo am ñaari doom pikine ñu am ñaari combat yu mag muy digënté Ama Baldé ak Griborto boña ak rek rek boñu amé bo amé loñu wax tuti ci lamb yoy non xamna ni da ngay far ndax doom pikine nga waye loñu mëna wax ci digënté Ama Baldé ak Griborto wa Ama Baldé Griborto Ama suñu grand la Ama suñu grand la boña suñu grand la ñu bokk pikine té ma mi doyé Ama Baldé Griborto lay téré sama combat lu bari ngay paré combat wa dañu déggënté suma grand la bay fall la
dika ñaanal yalla nako yalla yëkëti ci lepp lu mu ne yalla def combat bi mu joggé yalla fekk muy fank lepp li ci kanamam yalla nako yalla yokal lu bare bare combat bi yalla ci duma giri bamu sonu japp ko dank yarumu yag sax boñaa isi nonu loolu nga ñu mëna wax ci combat loolu la la mëna wax boñaa loñ ci mëna wax boñaa champion la sa way boñaa ku ko xamul deug da ngay mëne sax neubul ko barki señ fallu daanal la ñu bari ñi na boñaa day analyser day tok di ki non boñaa champion la boñaa nek na ci mbeur yi mën dak beure ci lambuje ëpp ci doole gën ci ëpp mental ba paré dafa nek professionnel téla don professionnel quoi waye nak toujours lamb bo waré daan da ngay daanu buñ la waré daan da ngay daan waye rek man rek man sama man rek man sama si man sama ilo la man rek man wax deug yalla may xol ci mom ngay xol ci mom yeah fugu beek gëm gëm beek ñemi entraînement beek yoy nonu waye dañ koy daan de bu soobe yalla machallah ma la wax lolu bu ñu ko daan jël bu reuy ñu bay la nga inshallah sante tagoto ak internet di ñu dem ba benen inshallah waaw moy lew rek yow la ñëk sante sax jajeuf parce que yow mi bay sey te yépp demu man sax ya ma woné mo bolé dama lay jël ci par force dama lay jël ci non parce que dama am luma fossé won mo ra non yow sumu jël nga waxtu ñu lolu billahi man la yow lo def non la nga ne ma ka ma jël le suba gi man la bu nexé ñu def ko ngon moy dakk ko ma fi ap ñu tok ci detail nga nek bay fall bay sey te yépp man def ma fi dara barki demu ci sa caisse nga mujju ñoñu ëpp gëna doon ay champion ay ñom balagay de comprendre nga tay bo wacce nga ñew bo fekk ñun tout temps ci xamne li bu ko ñepp doon def boy duñ joy parce que mbeul am luddul image am comprendre nga mbeul mënul nekk ci média toujours nan ma nangam il faut que média des fois ñu lañu doole di lañu jappalé xam waran nga boy dañuy def seen preuve fi jeex bo fi jeexé champion dañ fay bari sax mais duñu gis ku lay génné comprendre nga yow yene bi nga am ni damay ñaan mu sax nga saxal ko ci samay mafia bi yop inshallah jajeuf ku ci nek nga dox ci ko bu la nexé ya ko lol boko ci dox o bu paré ñu ñew dole parce que ñu loré lañ fa am wa dina sante di sante gaay yop comme ni dox ñu tok ñop suma limé joom di ko commencé ci grand pipo ba ci ay jaxaw bébé wali suma grand bi lam aliou boy ela comprendre nga gendek malaysia ay moussa fa boy yop maskous boy champion bu mag bi dama bëgg ay ba xel mbeur la champion la wala mom daanan la safandu du nuy ay sama boy yep dal sama fils mbambo gis nga boy bu ndaw bele mom bokku na ci li tax may gën di xey di enterrer wallahi boy bu ndaw bele mbambo moy seul xalé la la wax bo xamantene mënu ko expliquer sax da fay am ay nit yu xam nit ñu balé dañ may wo néma boy bi mom bol ak yow di leen ci japp wallahi azim boy bu ndaw bele néma boy bi heure bu ma toge damay sama xel nek ci mom damay bëgg di gëna yox mu bëgg di baye man ko man sama lamb xawna gedd mais yow yaay gëna tax ma defal dina japp ba dank inshallah ëbëk nak sama fils la mu jige ba pekin yaam baye ko mu xoti ñu ba fi té lu ndaw la may pa 12 ans té xalé yi amul seen fayda comprendre nga ñom yéene ci ñom tamit yalla yalla agali lool ak wër koor di sant suma yaay ak sama papa bu baax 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 saway ndax ñoñu tay wallahi ño tax mu rek moy bu doon wo mom bayna bëre quoi vraiment parce que ñu bëre ci dolé dug ba légui ñu ci nak ñu ci sante yalla mais konkom bi dess na quoi jappalé bi comprendre nga mais ñu ngi gor gor di ci jëm ta fa ci bu dagol dekk quoi inshallah waye damay waxal toujours gaay adina mom lu yalla sotil sotina mais lu soté gol kenn mu ko xucio deug la té lu joxé gol yombul quoi waaw ñen di gëna gëm fuñu nekk rek parce que ki nekk ak yoonam ñun ay bayfal len fuku dara fugul suñu bot deug la ñu suñu dara xébu ñuko luñu am noos comprendre ku am yalla na yalla yokal lepp luñu am ñun yalla na ñu nekk luy gën ci ñun dal wa loolu lañu ñaan tamit di jaar suma grand yépp di bëggé ñëpp di nuyu wa ginaaw raay wa di la nuyu di nuyu ñëpp da grand mom ma ngi koy jaar sama grand mom ma ngi koy bëggé baax ma ngi koy jaar sama grand mourou mourou kuy bëggé na bu baax yaay dégg mourou kuy ma ngi koy jaar bëggé na la bu wéré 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 cheikh asan bombay comprendre nga di nuyu ay ousmane balo abdou gambien vieux bohar ma ngay jaar sama grand sama xolo walé ma lay nuyu bal beugé jaar na la yaay dé di nuyu ñep di nuyu ay abdou bahé bayima kenn mafia bi ñom tidiane amadiri mafia bi dal ay ñom yoro comprendre ay seydou bu bolé di nuyu ñom mandjay comprendre nuyu sama grand yépp di beugé tamit ku baax ci man moy lu mu wax sank di ñaan yalla fëgg bopam muy sama grand boubacar koku amul jour bu mu dul ma wo sama mara la daf may mara en même temps sama goro la sama mag la papa la ci man te day yëkëti xaaliss bi mako jox ñu ci lek sama fikki deureum bamay mbokkat ba légui da wax mu ne ma yow say wajju rek la bëgg nga yëkëti leen
dafa def sok jamono jele mais mu ngi ci jamu genn na mu ngi ci jamu dem rek ñu gisse yalla yalla gëna fëgg sa bop grand bi yow yalla nga gën di am jamu jaajeuf yalla nga gën di am tawfiq jaajeuf ñu nuy sama yaay aissatou mbooj ñu nuy sama yaay fa jaynaba papa yaguba ziar na ñepp asuma nuy ma bayima dal kenn quoi jaajeuf contant na quoi ci dajje bi ni jaajeuf ñëmbal bi yop di leen ziar ci tok ci te ifña ñepp ma lañ ziar di ñaanal job do yalla ko suñu borom may ndam yalla ko yalla may ndam ci combat mo ci te bu ngor di ñaanal sama doomu yaay sama lepp fi bébé wali yalla may ko combat may ko victoire la 4 waaw si saway yo sa day xaar yo xam nga lolou yo mu ngay xaar yo avec boy waaw saway boy sa nitu ci way boy jaw gan yo day nga dede bidaay be na ñep dal jaajeuf contant ci gaay waaw jaajeuf chaaje bay fall jaajeuf kon am internet yi lolou lañ leen indi lon tay ñu dem ba benen inshallah jaayen jeuf way deug na lolou set ci go waaw loñu mëna wax ci bolé lan nga ñu mëna wax ci mom lo xamné bok xolé ci mom gis ko ci sa bop do bolé mom la nga mëna wax ci mom bari na da tay ñi buñ doon wax rek diñ fi joggé da baaxam foko nat rek wésu nako waaw grand bu baax la waaw ya ñun mom bañ xamalé yagul mais da fa ñew forte ñu bopam waaw grand bu baax la mom waaw safan loñuy wax tay ji ni so amon loy conseil bolé ci lamb no bolé wi ngay conseil bolé tay ji ni day gëna yok entraînement rek té entraînement ñëmé no waaw chaque jour ñi dajé diñu chaque jour ñi dajé diñu té day entraîner lo xamanté lepp loy wër ci mbeur rek mo ngi ci mom mo ngi ci mom nekul bëré ba nekul entraînement wa ñëmé entraînement té mbeur mom bo ñëmé entraînement rek yow dara mu la jaaxal té day contact té kal day nekk ci mom boko don wax mom doko jéxal doko jéxal bari na nan ngay denk wa yëmbël bi nga dëkk ci mom ci taxaway la wa yëmbël mom amuñ seen fay mais dañ leen di sante rek di leen gëreem di ñaanal seen doom ñun ay doomu yëmbël lañ amuñ feneen fa du yëmbël mais tay ji ni dañ ñaanal seen doom rek wa ñu jëm kanam sax fi gaay ñaan ñëpp bañu kenn pa ak mère xewuñu kenn waaw yow nak yaangi ci lan wa man maangi ci lamb ji mais ñoo ngi ci nekk rek ñoo ngi suñu rukku rek yaangi ci rukku di liggey wa ñoo ngi suñu rukku di liggey rek amago combat mais amaguma combat nak jaajeuf mbeur bu soté rek yom inshallah wa ñoo ngi suñu nekk rek jaajeuf mbeur tagotol ñu dem ba benen inshallah wa di gëreem ñepp di ziar ñepp wa dina jaxaw nak wa yalla defal ko jaamu yaay ñu bébé walé bolé nak wa yalla defal ko jaamu yu bari wa mom borom baax la mom tay ji suñu grand frère bu baax la te dañuy tek ci code bu ko neexon nak mu ne moñu mak biñ sax jema xol mais dafa ñew wacce bopam moy fega ñu tok dafa melni ay morom te fek moñu mak ñepp deug la wa non la nak diga ñaan ak guddu fan ak wëru yaram ji ni tay ji ni tewen mu nekk leneen ak leneen jaajeuf wa di ziar ñepp nak jaajeuf jaajeuf mbeur jaajeuf rax bu yoro rek dafa yoro ko wa te gën di yoon mom motax rek moy lolu ko wa sa ni ni moma dama deggal bu mom sax xam alaxe yeb mo sama alaxe yeb am ñun gaay mom waaw ñu bu mu deggal mom ba ci mom nak man dama bëgg bo tuddé mo bobu waaw ñaan yalla rek mom ak mbeuri ni top ñepp dem ci kaw champion yalla jabalé len waaw mom ñu mag ñi ñu seen ginaaw rek jabalé bo yeb tek ala lamb fay seen ciono amin amin lo ñu mëna wax ci mom ci ay qualité mom comme li né ci mom mo né ci mom quoi mom mo tuddé bo man def na sax mom mo dakh bëre wala dakh bëre fop mo dakh bëre waaw hein la waaw han da tamit ñoo bokku ndey ak baye deug la waaw lu bokku nduro wa deug la waaw mi champion bu mag gaay diko waxtane bir yeumbal malika nga doon grand frère am jaar ci limu ne tay bo nga am ay conseil yo xamni bokko doon conseil ci lamb diko xamal lo xamni peut-être xamaguko lan lay doon waaw moy jox ñepp ci real xam nga di meur di doxé quoi jox ñepp ci téla teud téla teud waaw yalla yow téla dem entraînement yalla yow fonk entraînement affaire mom entraînement ay sérigne ak yoyep ay modèle la bo amé doolé mom bu la néxé mëna tax sax do nga am sa doolé mom mok galagam yëp ngay tek fune deug la affaire na premier affaire entraînement modou woy moy xalé jigéen xam nga jigéen mom du rebu bo soy deug la ko kessé mo yaax sene carrière xam nga woy lay jël tudulé tudulé bo rien bo am xaaliss nak ci lamb ji man tak après ko la néx xam nga après nga néx ci ko la néx wa ko bo wa après ñëpp lay soxla quoi deug la champion wa ci ñu tol amago dara aha waaw man de mom wax deug yalla moy lol dal boy dal ma ngi seen ginaaw di su mangay moy lu def tour rek ñoo koy fat ma lay fatal li ci war ñu ñoo wax la nga fat ko mu fat ko waaw ay ca jeew bi legi ñu bay la nga taggo gaay waaw di sante ñepp di sante moy wa mariga keur mo sar xam nga keur mo sar waaw pikine ginaaw la xam nga wala juro
digin ginaaw raay mo fa la juro wan fi la ñero quoi deug la mi melni man fi mo fi nekké comme ginaaw raay la né nga nek deug la bo xolé malik ak yimbu ñepp ay borom baax lañ deug la la ñi tok yépp fi lañ dëkk waaw da na ñu yalla fay seen xol jaajeuf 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 bër jaajeuf jaajeuf.